ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ci kaaw du ngeen laajte saa su nekk sama mbokk ma Moussa Bane mu ne maanaam bu fekkoon ne kaaw Adji Sarr Sonko procès Sweet Beauté une fois que Ndeye Khady Ndiaye mii kii bi nekkoon benn François Hélène Guèye wala Aïda Patra mama ba nekk Gabriel Kane juste kii nu mu tudd docteur bi Alfousseyni nekk Me El Hadji Diouf waaw léegi capitaine Touré nekk Suzanne Camara wala Bah Diakhaté est-ce que Sonko dana doy mais yàlla mi def loolu li gënoon a impossible koo xam ne ñun gis nañ fi ay imam yoo xam ne bàyyi nañ outrepassé dañ seen prérogative dem topp Amadou Ba ci benn élection bay wax naan cappaat maanaam nangam ak ay imam maam waaye di bay waxu imam ñàkk fayda xam gis nañ ko ci la ñuy xaar ñoom lu gën a kawe ñu waroon a wax dëgg pour nit ñi ñëwaat mais Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne ñun ñëpp man aw ma problème ak kuy def salon massage wala dara mais ñi Sénégalais yi di gisee métier boobu jàpp nañ ne métier bu tuuti te pourtant kooku mi ngi am jom mi wan ginnaaw ay millions yu ay imam wan ginnaaw ana ay ñoom imam Sarr bi daan marché ci courant bi jamonoy Abdoulaye ak léegi wala courant daa wàññeeku ba des wala woyofal bi daa woyof wala daa diis est-ce que dégg nga ko ok léegi nga gis benn Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne ci salon de massage lañ koy wax naan ko mi ngi ci kooku taxaw wan ginnaaw ay millions ci li mu wax te ma gëm ko mama ba naataango Adji Sarr wan ginnaaw moom it loolu mais Ibrahima Coulibaly moom bu doonoon commissaire Kaytu nag jëkkër kii est-ce que Ousmane dana doy mais yi nga gis yëpp ci mbir yi léegi lan moo mujj bi demee ba ca fin ba ñu ne ndaw si day fen mooy li justice wax loolu lay firi maanaam day fen xoqataluñ ko yàkkataanuñ ko ñu ne ko waaye toppeel ñu ne dañ corruption à la jeunesse ay waaye ndaw sàmm Sénégal di xool nga ñëwati bi ngay def lee nga ne nit ki yaa ko jàpp mu nekk kaso entamé grève de la faim dem hôpital pas n'importe quel hôpital ci hôpital militaire la dem toujours l'administration fee l'administration pénitentiaire yoo ñoo koy ron andiwaat nañ ko fee yelante kon mu nekkoon ci suma assistance bële sax nga mën ne ñu taxaw bañ nga ne bañ nañ wala def wala nangam mais ci ay loxo hôpital militaire toujours l'administration